wuti ndam réew mi yépp booloo ne seen ginnaaw ngir rek ngeen indi ndam wuti ndam jom fulla ci seen biiri nawle moom la ñuy xaar ngeen wane donte seen xarañte kenn du ko naatable su bal bi tàmbalee daw na ngeen wane jàmbaar fas yéene raw réere wuñ benn yoon jom a ngi ci yéen daa fekk ne fas lu mën daw du tey ñu koy làbbali ndax yàgg nañu séentu kub at bu ne te mënta agsi tax na fuñ toll di leen ñaax ngir ngeen yanu kub bi indi Gaynde Njaay du ngeen ay ragal Gaynde Njaay ñun yéen lañu àndal gëm nañ ni di ngeen ñu sagal ndam rek te kenn duñu ko yàqal lu ngeen mbëll na ngeen ko xeeb ndax da ngeen a boot yaakaaru askan bu tooy xepp gaynde gu xiif gëm-gëmam ci lu muy wut tax na lum romb daal di koy fàdd te dara du ko tee àgg ndax la muy wut mu ne ci kanamam dafa di lu màgg yaakaar bi ñu am ci yéen gëm nañ ñi du tas kon da ngeen ko def sas dëgmal yoonu ndam suul tànki ñeme jam-jam bañ ko rocc te ngeen xam ni jóge ci ay jam-jam mënta ñàkk ci koy wuti ndam wante jom bi ci yéen bu leen bawul ku ngeen songu da leen abal wuti ndam réew mi yépp booloo na seen ginnaaw ngir rek ngeen indi ndam wuti ndam jom fulle ci seen biiri nawle moom la ñuy xaar ngeen wane donte seen xarañte kenn du ko naatable allez les lions Gaynde Njaay ca kanam Slam Coach